billahi mina shaytaan rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa commission culturelle jamaatu ay baay Serigne Darou Assane ñoo leen di présenté suñu exposé tey di ñaan Cheikh Mountakha Bassir borom bi yàggal ko fi téwér ko di ko noonu di ko yàlla Cheikh Abdoul Khadir waaye daw li yàlla wàccee yërmande seen kaw tableau bii ngeen njëkk a gis nag boo gisee mooy journal bi nga xam si ne commission culturelle bi génne nañ ko ren doon ci waxtaane dundu Serigne Cheikh Mariamou Ndiaye di sëtu Serigne Darou Assane di doomi Serigne Mbaye Fawlo lii benn paas la ci waaye képp koo xam ne dem nga ci biir baas bi da nga fekk li nga xam si moom mooy journal ba foofu bu dee nag lii ngeen gis nag mooy table exposé ren bi muy thème waxtaanu ren bi mi ngi jëm ci ormay Touba bu ñu nee ormay Touba nag Touba dafa màgg ba ñëpp jàppi ko ab dëkk waaye daara la woon naka jekk te bu ñu duggee ci biir waxtaan yi da nga xam ne Touba daara la woon naka jekk ndax ci xës dag mat labul foofu sëy ni sax sëriñ ba muy ñaan dafa wax ne wali yazux xayran alalin tayibi wa xayra jiraanin bi xaqi tayibi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu womatal ko dëkkandoo yi gën te yiw Cheikh Mamadou Fall waxoon ne dëkkandoo dafa am àq njaboot am àq sëñ Bamba lañ bokkal dëkk kon war nañoo bàyyi xel dëkk bi muy dëkk boo xam ne Cheikh Abdoulaye Mbacké daan wax ne bu ngeen gisee sëriñ bi ba mu koy sanc mu ne safet bari romb barab yu bari yu xumb daa bëggoon lépp loo xam ne naqari na yàlla naqari na yonent bi mu sori ci dëkk bii di Touba Touba nag muy Touba almahros di pàkk boo xam ne pàkk bu ñu barkel la nga xam ne ci histoire mosu ñoo gis kenn koo xam ne nekk na fi def lu naqari yàlla di foo xam ne bu njëkk kenn nekku fi mu nekkoon ab manding ab gottu Seexul Xadim ñëw fi nekk fi ba suñu borom subhanahu wa taala def tey mu màgg ba law ba nekk am réew waaye jëmmi Touba ñoo xam ne daara la te bu ñu tourné ba jàkkaarloog lu mel ne table yële léegi sëriñ bi di wax naan sëriñ bi di wax ci biir xasida gi di wax ne wa maskani al maskanan mubaraka wa sayri salika wa nasika nga xam ne chaque jour mi ngi bàyyi doo xel nit ñi xamal leen lii dëkkub xam-xam la dëkkub daar la ak dëkkub jëf te teg ko ci sunna nga xam sëriñ bi doo da koy ñaan bu bare di wax ne wàcce ilay maskani Touba abat mislasmiha bi jaayi xayri man abat maa ngi lay ñaan Touba nga def ko mel ne turandoom ba mu nekk dëkk boo xam ne dafiy taxawal mbooloo muy saxal julli yi juróom am na fi wax naan waxajjatan liman bi dox firtada waxajjatan ala muxaalifin qada nga xam ne na nekk àjjana ju neex ci koo xam ne nekk na ab julit waaye na nekk tuskare ak kanute ci koo xam ne ab saay-saay la nga xam ne wax na ci lu bare di wax ne kullu man xadamani aw shaara fa najji yi wax fir loo aw shaara wa kullu man ahabani aw maala ilayya farsuqu hudan aw maala waaw nga xam ne yooyu yëpp sëriñ bi daf koy wax nga xam ne boo ñëwee xool fii ci table bi da ngay ne wa najji rabbi ahli daari huna fi xadamil akdaari nga xam ne sax mi ngi ñaanal bu baax a baax sax bu set muy bàyyi xel waa Touba di ñaan li nga xam mooy ay loro lu mën a doon rek mu maanaam mu ñàkk am ci dëkk bii nga xam ne moom moo di Touba nga xam ne kon dëkk la woon bu mu bàyyi xel nga xam ne dëkkub xam-xam ak dëkk boo xam ne jëftate ko si na déggoom wax fi ne maskanim salim minal fujaari wam ala ahli bi ma in jaari nga xam ne képp koo xam ne yàlla def sax nga nekk ab tooñkat mi ngi ciy ñaanal bu baax a baax waa dëkk bi ñu mu ci di wax naan wa kasiran xayraati hazal balad waris ko wala ani naka di ñaan sunu ba subhanahu wa taala aw wërsëg wu yaatu wu nekk ci dëkk bi nekk dëkk boo xam ne nekk dëkk koom te koom-koom gi bu mu sànkar nga xam ne kon loolu lépp day wax ne day wane ne dëkkub xam-xam la ba tey nga di waccaxal dahban maskana taxali wa mawdi el fikri wa tafa umi nga xam ne na nekk dëkk waaye boo xam ne dëkkub xam-xam la ak jëf waaye dëkkub xel ak xalaat ak jàngale nga xam ne yooyu yëpp Serigne Touba daf koy junj ci xasida Matlabul Fawzayni nga xam ne xasida Matlabul Fawzayni moom la Cheikh Abdoulaye Mbacké jëloon def ko mu nekk làkkub Touba nga xam ne mooy plan da Cheikh Abdoulaye Mbacké daa waxoon ne yëpp bayit bu ngeen gis ci Matlabul Fawzayni den ko gis fii nga xam ne moom mooy Touba nga xam ne lim daan def lépp da koo jëloon mu tënk ko ci li nga xam ne moom mooy Matlabul Fawzayni nga xam ne xasida goo xam si ne daanaka muñ xoolee exposé bi mooy delluwaay bi nga xam si ne ci lañ dellu mooy la xam sëñ bi daan na koo ñaan wàcc xal wu daxban maskan abtidaay li sunnati li maskani abtidaay nga xam ne nekk dëkk boo xam ne jëf ak topp sunna su sax dàkk nga xam ne saa su nekkoon sëñ Tuubaa da gis ne diir bi mu ñëwee jamono ba ni mu fi jógee bay na xibaada wal mat unna bi ci la mas a nekk muy diggante jaamu yàlla ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci xas dag ma waay bu naafix wax ne lam anhu ma lam yufidi musuma jublu lu amul njariñ bextu zawil islami bil islam wa utta xaaliman bila malam nga xam ne daa jaay lépp l'islam jënd waat ko l'islam ñëpp si doon aji koomal te kenn du ko yëpp ci pays yàlla la nga xam ne diir bi mu ñëwee jamono ci loolu rek la mas di sax am na feneen fu mu waxee sax ne at mi bu doonee fukki weer ak ñaar juróom benn weer yi da koy jël di ko jaamu bor bi subhanahu wa taala yeneen juróom benn weer yi mu jël ko di ko tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon sëriñ bi diir bi mu nekk jamono yëpp ci tënk bu gàtt ci loolu la mas di nekk nga xam ne kon moom i dee lay demew wa jannatan li zalikin murid wa junne an haatikin murid na nekk àjjana ju neex ci ab murid waaye nag képp koo xam ne ab tuskare nga ab saay-saay nga safaan ba nga am Cheikh Abdoulaye Mbacké daan wax ne képp koo xam ne nekk nga fi ci li nga war a nekkee wala sëñ Fallou bépp murid bu nekk ci la mu war a nekk ak fu mu mën a faatoo
am na ab lonk bu koy jël di ko andi fii ci biir Touba waaye fekk dafa nekk ab saay-saay bu faatoo feneen ñëndi ko Touba it roq bi dana ko roqat bi sànni ko ci àll ba nga xam ne pàkk bu tedd la pàkk bu sell la sëriñ bi wax na ci lu baree baree bare wax naa ko léegi waxujjatan liman bi dox fitada waxujjatan ala mughalibin xada wa madlaban li taati rajim wa mahraban min taati rajimi nga xam ne yooyu yëpp da nga gis ne sëñ bi kon bàyyi gim bàyyi xel boromam ndax ku la gën a xam yàlla moo la dàq teewlu yàlla moo la dàq ñaan te sëriñ bi dafa wax ne bala maa ñaan yàlla daf may ba pare ne li ma la may bind ko nga xam sëñ bi madaliyal xusna wa madali zayet xam le man yo ko la haka madiyat bala maa ñaan yàlla daf ma koy may ba pare yow ni nga may ñaane moom moo ma neex nga xam ne kon Seexul Xadim mës ñoo gis ku mel ne moom ci jamono tey loolu moom moo ko bind waxal ko boppam daan ne nasaani minal wara baaxil xadim allamahum bi anna ni abdul xadim yàlla moom a seppee ci biir mbindee fi ber ma teg ma ne leen kii mooy ahmadul xadim kon moom mës cee bokk nafaali wa ibgai wa fawsi bila ana bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayenu guddeem ak bëccëgam yëngoo ak dalam ak yëpp mu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne léppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñoñam ak deretam ak léppam mu jaay ko jox ko yonente sallallahu alayhi wa sallam sonn daj ay coono yu méttee nabaxta ko maa layka din bara la wax lii ma am laataa ma ko am wet na ay ñaq weteti ay ñaq nga xam ne ku sonnoon la waaye nag la ma waxoon ne lam anhu maalam yu fii di mosuma jublulu amul njariñ nga xam ne kon dundam gépp bay na ibaada wal mat u nabi jaamu yàlla ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci diirub jamono ci juróom-ñetti at yi mu ànd ak noonu jamonoom ak lu ko jiitoog gannaaw ba yëpp Seex Xadim ci loolu la mas a def dëkk boobu mu gën a bëgg nag muy dëkk bu tedd bii yàlla da ko cee natt ba dëkk bi lim koy bëgg-bëgg diir bu gàtt la fi nekk sunu bar xamal ko ne dëkk bii Tuubaa dañ la ko aaral sa nijaay sëñ Mbàkke bu sayit yàlla da ko rus kon faaw da ngay génn dëkk bi kon yooyu yëpp da nga gis ne ay nattuwaay la am na ci bis boo xam ne moom ak sëñ Mbàkke Buso ñoo jóge côté kaddu booloo ji bi ñu jógee kaddu booloo ji di jaar fi romb Touba bi ñu rombee Touba xelam nekk ci Touba mu ne sëñ Mbàkke Buso dégg nga li yàlla wax mu ne ko li yàlla wax da yaa koy dégg mu ne ko sunu borom xamal na ma ne garabi Touba sa bët képp bu ci tegee lépp lu ma mayoon dinaa ko nangu kon sëñ bi yàlla natt na ko ci Touba natt goo xam ne mënu foon dëkk kon ñuy bàyyi loo xel mboolem ñi dëkk Touba te nekk Touba ñu xam ne Touba léegi jaxasoo na rëb na ba yenn ci jukko yi mi ngi yàqu ba thème bii ñëw na ci waxtoom ndax ku seetaan actualité da nga gis sëñ Muntaxa Basiir mu dem ma ne Touba teg naa ci loxol police ak gendarmerie kon lim ci bëggoon dëgg-dëgg xëy na bu fekkee bëgg na ko des na kon loolu li ko waral mooy ñi ñëw jàppe Touba ab dëkk waaye Touba faaw ñu xam ne daara la muy daara ju màgg ba mujj doon ab réew waaye Touba ab dëkk la ab daara la ma sa doon ndax bu njëkk daaru Xudus rek fi nekkoon ak daarul Minan ak daarul Manaan di ay daara waaye daa màgg di law ndax sëñ bi moom fu mu nekk nit ñi fekk fa waaye daal ñi fi nekk ñuy bàyyi xel Touba di bàyyi war may xel Touba ndax pàkk la boo xam ne benn rakka bu fi nit julli wecc na junni rakka yooyu julli ci beneen barab te loolu sëñ Touba mas na ko sëñ Mouhamadou Gueye jëmooy ba mu jógee Njàmbur jaar Touba mu ne ko Mouhamadou Gueye xamal ne benn rakka boo mas a julli ca Njàmbur benn rakka boo julli ci fii ci Touba wecc na fukki junni rakka yooyu julli ca Njàmbur kon pàkk bi moom moo toll te sëriñ bi waxoon na ne sunu borom sax ñaan naa ko ba képp kun denc biir Touba loo ma gaaw bala maa ñëw li ma ci bëgg suuf si moo koy def kon pàkk la bu seet la boo xam ne mboolem góor yàpp la yëpp mas nañ koo bëgg ñëpp ko doon ñaan yàlla waaye Touba moo jóg sàkku sëñ Touba moom ko sëñ Touba yàlla daf koo beral maanaam exceptionnel la ndax xam nga yonente bi moo gën ñëpp soo demee ci xas dëgg mu xadamatul am da bi mu tagg yonente bi di ko tagg ba mu yàgg dañ ko ilham wax ak moom ci wax yu mu ne ayaa xaadimal muxtaari la tansa zahaba u fa man yan sa u fal mat u mat ul mu xatta u képp koy way yonente bi fàtte ñi mu àndal saw tàggu du rafet xalima ga yu def alif mu ne aboubacarin sidiq zo sidqi wal fa rafiqu nabil moussa xaara an bawo omar wàcc ousmane wàcc ali wàcc ñu ne ko gis nañ aboubacar ci maqaama yoo xam ne julli mayu ko woor mayu ko sa xalima gi moo ko may kon faaw nga waynu sëñ bi nee na ma leen di way yàlla di leen may ba ñoom ñu naagu jàpp ne dootuñu jeexal dara wan ma ginnaaw bay de ma ne asahaba rasulullah ñooy tekk taxaw ma ne inni xadimahu am wax bu naqari déggal nag daf leen ayu asahaba rasulullah ñooy tekk taxaw mu ne inni xadimahu yéen àndandoo yéen salaam waaye man la tànn ma di ko liggéeyal waxaan na fee ne raama rasulullahi moo sàkku ci man ahmadul xadim may doon ku koy liggéeyal wax na fee ne dalla ni yàlla wa ala muhammadi wa xaadini muhammadi li samadi yonente bi moo ma tegtal yàlla may jëflante ak moom waaye daa mujj maag yàlla li ñuy jëflante ump na yonente bi nee na mujj na man ahmadul xadim su ma jëlee sama xalima di way yàlla mu naan pëkk yonente bi ba mu yeewu mu ne ko ahmadu sa jàmba ma ngi lay way nee na yonente bi day bég ba reetaan nee na reetaan googu bala ko amaat man ahmadul xadim man maay bég ku dem ba ne yaa man midaadiya jaalta kaddima daa ji may bind ak déret ahlul badri ñoo tolloo daraja kon foo koy qualifié Serigne Touba fi ñu koy teg da koo weesu kon dëkkam bi faaw nu xam ko te dafa dem ne yàlla moo ma fegal juum
wa kafaani al xalata mu dee wax ne wa saaxani kullama ahwa min talabi lépp loo xam ne ngi sama xel yàlla defal ma ko neen su may bind kursi day jaayu aras day jaay ci biir mbind mi yàlla defal ma ci jëf ju nangu ak xam-xam bu nangu li ko waral mooy sëñ Tuubaa daa ragaloon yàlla boromam ba lépp lu yàlla bind ngaa ragal sëriñ Tuubaa falaa yaxaafu wala yarju wara zamanan isil wiqaayatu ni adil kinani kon sëriñ bi moom lépp loo xam ne waxal nañ ko ko rek muy nuru xar baax wala muy nuru loo xam ne ñoo xir sëriñ bi waxal na boppam lu ëpp loolu man luñ ko wax rek waxal na boppam lu ëpp loolu te ku ñu wax sëriñ Mamar Kan Dingiraay sëriñ Mamar Kan Dingiraay bi mooy sëriñ Tuubaa boobu sëriñ Tuubaa fukki at ak ñett la am fukki at ak ñett mu ne nosug mbindeef yëpp la wax nosug mbindeef yëpp yàlla teg na ko ci loo xam du Ahmadul Xadim mii la ko teg mu ne boo xamul kii ma lay wax mooy doomi sëriñ Mamour Anta Sali Ja Xaalima Jaxate Kala kenn du ko jàngal Sénégal ndax xam-xam naxu ak uroot ak balaaxa ak déggum ko déggoon mujj na mu jël xalimaam bind wax ne min nii li Ahmadou Bamba ak taariki naas xayr ila famsa saydi naas man jan ma laa seen moom ila wa fursi wal baas min mi ngi jógee ci man Xaalima Jaxate Kala jëm Seyxul Xadim mi nga xam ne mooy sangub jamono mu ne jamonoy mbas ak jamonoy yàqu-yàqu képp ku bëgg a raw da ngay làqu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am feneen fu mu bindoon daal ne ko ñoo doonoon sa wayjur mujj nga doon sunu baay suñu doom ngoon waaye yaa mujj léegi doon sunu sëriñ nga xam ne ay way yu rafet ay jaxasoo yu rafet seen diggante kon am na ko jag tënk bu gàtt daal kooku mooy Seyxul Xadim moom pàkk bi moom sëñ Doro Sane topp ba mu ngërëm ko ngërëm yi sax dak kon thème bi daal ñëw na ci waxtoom ñu bàyyi ko xel te waxtaanu ngoon mit sëñ Cheikh naa bu si tumbale dina ci ñëw bu baax a baax a baax noo ngi sant baax ñun ko àndal ku mel ne sëñ mu Ndiaye Sorome ay ñoom sëñ Cheikh Mariam yi nga xam ne ñoom ñëpp ci commission bi lañ bokk ñee nekk ci wàllum jàngale mi ñee nekk ci wàllum commission drus bi muy commission bu néew nga xam ne ñii ñëpp nga gis ni ay góor yi ay jàmbaar lañ yoo xam ne lii nga gis mu néew mbari ñoom ñoo ko liggéey at mu jot ñu indi thème boo xam ne ku fi ñëw da nga xam ne ñii xam-xam yi teel na leen kon daal ceeg tënk bu gàtt su fekkee ne mbokk yi amuñu daal luñ ci dool daal loolu moom mooy thème ren bi waax daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin